buur man duma waxantu billaahi wal kitaab làmb lu ma la ci wax rek lu ma gis la yàlla seere ne ne ni ma la waxee woon na Sa Thiès day daan Modou Lo wax ne la Eumeu Sène làmbam leerul ci digganteem ak Ada Fass doonte boobu gisuma jël bi waaye gis naa ne Eumeu Sène ci ay xat-xat la taxaw te nit ku ne léegi say wax noonu laa lay waatale ci yàlla ne Diop 2 dana daan Liss Ndiago am Liss Ndiago dañ ko yàq mystiquement te dafa waroon am lu baree bari ci làmb waaye fi mu nekk nii may wax ak yow nii dañu ko jekk te yàlla seere na ne Liss Ndiago bu làmb ji jàllee su ñëwee ma dimbali ko man ci lu ma ko laaj dara ma dindi ko ne ci yaramam te su boobaa yàlla xam na ne comme jekku ci gaa yi moo la man